fa ñuy ñëw nag ci Iblis ci boppam ak liggéeyam boobu nga xam ni moom la fas yéene taxaw rek pour nasaxal diine nasaxal tamit pas-pas nasaxal iman loolu ci laa bëgg nga ñëw ci ak ñun waaw xam nga ban pexe la koy defee waaw xam nga Iblis dafa nekk ci front yëpp moom Iblis front yëpp boo ko déggee mooy guerre yéen a wekk yéen a penku yéen ñooy song yéen a nekk ci kaw xaar gën ngeen song loolu ñu tuddee les fronts moo tax dañuy tere sax ni booy xeex armée de l'air bu ubbi ay front yu bari bu ubbi ay front yu bari très bien armée de terre jaar nii armée de l'air jaar fële n'est-ce pas les parents wàccee côté bëri les marines si ñëw nii man la Iblis nag moom mu ngi ci front yëpp parce que fépp la bëgg a combattre fépp la bëgg a xeexe doomu aadama ak diine gëm yàlla ak nite xam nga li Iblis nekkul ni diine yi l'islam rek lay xeex déedéet islam tax kees ko jóg déedéet day xeex diine islam day xeex bépp forme diine parce que wóoru lépp lu nuru diine lépp lu nuru wóorul ci Iblis parce que mën nga faa nekk naan waaw yàlla kay yow di jël sàngara di ko naan di ko mandi ñu la dox ngay parce que da ngay jaamu yàlla nga dem yow nga xam yàlla ni non comme da doon mandi pour man dugal leen ko aljana wallaay ndeysaan Iblis mu ñu nga xam yàlla Iblis muus na kay mu xam ne loolu wóoru mu ne naa fexe ba yàlla ci boppam ñu weddi ko dañ weddi ci yàlla ci boppam nañu ko yow amoo tu n'existe pas ko defee boobaa yàlla amul benn ruq bu mën a jaar ba mën ñoo jégal maanaam may ñu ko dara pour mu mën ñoo jégal dañ ko weddi yow ak nekkam moom yekkam ñu ko yow yàlla gis nañ garab yi nga saxal gis nañ asamaan si ngay wàcce ndox bi gis nañ ñu picc yi ñu jox gis nañ ñu xaal yeeg mango jeeg ceeb yi ñu indil gis nañ ñu kër yu sedd yi ak ndox yu sedd yi ñu defal waaye weddi nañ la yow amoo bu yàlla day am choc bu yàlla day choqué wu wallaay dana choqué wu wallaay ndeysaan ñu ne ko weddi nañ la amoo suñu nekk gii dara waralu ko ñun ñoo jekki-jekki rek nekk noonu ni yàlla la création est spontanée mu ne moom la ñuy wax Hawking Stephen Hawking c'est le plus grand physicien de la planète moom moo jàngalee le mystère des trous noirs mu bind benn livre tuddee ko la génération est spontanée que la création est spontanée doon naa si bëgg a def dara nag pour tontu ko mais xëy na jot geeg moyen yeeg yooyu des na mais bëgg naa si bind téere répondre ko point par point parce que téere bi bind def na ay centaines de millions nit ñi jënd ko partout ñëpp applaudir ko àddina bi yëpp applaudir kenn taxawul jéem ko démonter que ni li mu wax c'est faux parce que c'est le plus grand scientifique boo gisee dafa naa toog ci benn chaise roulante mënul wax dañ ko monteel appareil bi muy waxee bopp bi nii la def mooy ñoo xam ne ñu toog ci chaise def nii waaw dafa am benn feebar bu ñu tuddee la sclérose amyotrophique latérale moom la am depuis à l'âge de 21 ans dañu ko yow 41 ans nga dund 43 ans maximum mu dund 73 ans te moom dafa weddi yàlla waaw ko kay wala boog wa ilaa damaa jàpp ne man dafa mere yàlla dama jàpp ne Hawking weddiwul yàlla mais ko mere Iblis dafa ñëw xeex nit ñi ci buntu yëpp ci front yëpp dina leen xeex ci biir diine am na xeex boo xam ni ci biir xam nga ku nekk catégorie bu nekk ak ñu ngi koy xeex catégorie bu nekk ni ko li Iblis waaw benn ligne de conduite rek la yor benn façon bu muy combattre rek la yor non catégorie bu nekk ak ni mu lay xeexee bokkut ak ni muy xeexee gële am wàlliyu bi nekk wàlliyu dafa am ni ko Iblis fam méthode bu muy xeex dafa am méthode bu muy xeexee ak wàlliyu bi bokk na ci fexe ba wàlliyu bi yëg boppam bokk na ci fexe ba wàlliyu bi woote ci boppam bokk na ci fexe ba wàlliyu bi gis boppam ak naw jëfam dem ba dendal ak boppam yonent yi sax nag parce que côté boobu rek la mënal wàlliyu bi nangoo loolu nag bu soog a ñëw moom ci deuxième escalier bi wàcce waat ko ci beneen bu wàccee ci boobu mu yóbbu ko troisième escalier wàcce waat ko ci kaw la koy jël di ko wàcce par ndànk étape par étape bu nee nag ki nga xam ne jullit la bu nekk ci biir diine kooku it am na lu mu koy xeexee kooku ci biir diine la koy xeex day ñëw dugg ci biir diine ànd ak moom gën laa mokkal alxuraan gën laa mokkal xadiis gën laa neex baat gën laa neex alxuraan toog mais di la dérouter ndànk à travers dëgg mu taxawal ay fen ci dëgg mel dëgg waaw mu taxawal ay fen ci dëgg maanaam alxuraan lay jël utiliser ko dérouter la maanaam alxuraan lay jëfandikoo te fekk li muy jëf fen la lim fen la da lay sànq loolu mooy naasiril xaq bil xaq boo gisee loolu parce que moom dafa jël dëgg défendre ko dëgg waaye kële nag dafay jël dëgg taxawale ci fen kii di dina jël fen taxawale ko dëgg loolu ñuy wax dëgg gu ëmb fen wala fen wu denc dëgg fen wu làq dëgg wala dëgg gu ëmb fen loo xam boo xoolee ci kaw waa ji bu waxee nga gis li mu wax dëgg la quoi parce que bu waxee nii ba pare li mu wax yow mënoo ko dindi rek na mais li mu wax dëgg la te pourtant fen la mais day mel ni xool yom naa gëm parce que ki nga xam ni dañu bàkk sëñ Babacar Si bàkk sëñ Babacar nangam nga di ko gëm yow fekk na yow sa pas-pas moom lay utiliser pour nax la ci sëñ Babacar Si wallaay ndeysaan loolu kooku dafa utiliser dëgg ci fen xam nga naafeq yi bi ñëwee ci yonent bi dañoo wax loo xam ne dëgg la ñoom naafeq yi li ñu wax ñoom li ñu wax dëgg la wa izaa jaa'akal munaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah gis nga ñun kër ñi ngi seede ni yow ndawal yàlla ka te yàlla xam na ni yow ab yonentam nga loolu la naafeq yi wax waaw te pourtant loolu dëgg la de yàlla ni ko déedéet man yàlla seede naa ni naafeq yi dañuy fen pourquoi mu ne dañuy fen te naafeq yi dañuy wax dëgg la pourquoi yàlla ni naafeq yi dañuy fen te yàlla naafeq yi li ñuy wax dëgg la yow yonent bi yow yàlla la yónni te yàlla xam na ni yow yonentam nga loolu koy dëgg la te pourtant yàlla def ni ñoom dañuy fen léegi pourquoi yàlla ni ñoom dañuy fen kon dañoo laal fen ci suuf parce que seen wax jooju waxuñu ko pour dëggal ko dañ ko wax pour fen ko pour daaneel ko pour xeex ko moo tax dëgg la gu ëmb fen dëgg la comprendre moo tax doomu aadama dañ tax wax ju rafet wa mina naasi man yastari lahwal hadiisi yudillu an sabilillahi bi xayri ilmin wa yattaxidaa uduwan am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen déggee seen wax
yàlla ko wax ne. dafay neex day jub dëgg naa kii li muy wax c'est magnifique. alors que da leen di sànq. wallaahi. kon donc boobu mooy bi gën a dangereux ci Iblis façon bi muy xeexe. mel ni ku nekk ci dëgg. mel ni ku nekk ci dëgg. ku wax dëgg. wallaahi fekk nekku ci dëgg deful dëgg waxul dëgg. wallaahi li tax dëgg jii muy wax. ci la mën a joggi ba mën leen a. mën laa sànq yow mën laa sànq ci dëgg googu la ma parce que bu la waxee fenn nga rejeté mais da lay wax lu mel ni dëgg da lay wax loo xam ne dëgg la da lay wax loo xam ne dafa mel ni dëgg. Iblis la koy xeex dafay utiliser diine ci biir diine xeex waaye yàq diine. waaye dina utiliser ay dof. nit ki dof ki wéradi toog ni xel waaw bii maa ngi yàlla bokk fanaan maa ngi yàlla bokk añu fee cere nangam maa ngi nii man démb àjjana maa fa moom ba fi ma dugg fi ma génn dof bu mel noonu. fekk Iblis moo koy utiliser. noonu Iblis da koy jàppale non dafa dof boppam di wax waxi dofam. Iblis ni kii kat ab dof la. kii mën naa fay jaar kii mën naa cee jaar kat sànq ko. Iblis day yabal ay nit ñu di ko toog xaaj ma jama vraiment ñun dañ lay déglu waaye yow démb bi ma kiiwee yàlla daf maa wan sa biir nga dugg ci asamaan si génn ci fële ci àjjana bi ma ñaanalee ci laa amee nangam yow doo nit yow yàlla nga ma daal di aj samay mbagg commencé woote pour nit ñi gis loolu topp ma bu ñu gisee nit ki wax loolu benn waaye bu bari alal jóge fa ñëw gaari oto yëkkati ma la xaalis la tagg la waxtu loolu ni yow yaa ma ñaanal ma am lii kon nit ñi dañuy gëm ni kon kii am na lu nekk ci dëgg la dafay ko am dox lu dong waaye tamit dafay utiliser ab saay-saay nit ki nga xam dafa saay-saay kàccoor bëgg àdduna bëgg daraja bëgg nguur Iblis day gis ni kii tamit mën naa jaar ci moom jàppale ko mu sànk ay nit bu ko defee ñooñu ñëpp daf leen di indi discours yoo xam ne bu mu jigee discours yi ñu leen di mujjee moo dañ lay génnee ci dina ndànk étape par étape ba sa iman évaporé doo ko yëg bopp talañ ci yàlla musal yooyu yëpp forme yoo xam ne daf koy xeexee dafay xeex am ay cible am ay objectif xam nga xulóom baag yàlla bi mu dikkee dafa am benn wax bu am importance bu Iblis wax fe bi maa xawayte nii beewloo nga ma ok loolu bëgg naa laaj lan moo tax moom Iblis mënu yàlla waaw beewloo nga ma kon dafa mel ni kon yàlla moo dimbali Iblis boo ko déggee dafay mel ni waaw yàllaa ko dimbali parce que dafa ne beewloo nga ma ok fi bi ma xawayte nii fi bi maa xawayte nii xam nga bi ko yàlla ne yow Iblis ana lan moo dox sa diggante nga sujjóot naka laati dafa ko bi mu ne ko ana lan moo dox sa diggante inna xalaqnaakum summa sawarnaakum summa qulnaa lil malaa'ikati usjudu ilaa maa mana'aka allaa tasjuda iz amartuka yow ndeysaan ana lan moo dox sujjóotoo waaw mu ne ko tontu xaala mu ne ko lan man kat maa leen gën ndax bind nga ma ci xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin yàlla ni ko sawaay kon nag fax bi génnal fii wàccal waaw fii mënoo fee màggul faxruj génnal innaka minal kii bokk nga ci ñi nga xamante ni si alak nañ leen allahu akbar Iblis ni ko fanzarni may ma ilaa yawmi yab'asuuna ba bisu daje ba yàlla ni ko may nañ la ko Iblis nag soog ni ko comme may nga ko léegi kon dewloo nga ma jekku ga non dafa maanaam ci waxin dafa piégé yàlla fanzarni yàlla may ma bu ko yàlla ne béjji nañ la génn nañ la mu ne ko yàlla may ma léegi ba keroog yomal xiyaam bu ma rey ma nekk fi dund ba pare ma bëgg am lu mu téye ba pare yàlla ni ko may naa la ko moom xam ne lu la yàlla may doon ko nangu mu soog ni ko nag waaw kay comme nag fa bi maa xamante nii mu ne comme beewloo nga ma beewloo gi mooy lan yàlla beewloowu ko mooy li ma doon wax keroog ni la mbon mi ngi juddoo ci bakkan ak xéwali yàlla waaye yàlla amul mbon Iblis dafa yëg ni li tax mu beew mooy yàlla da ko jox nguur jox ko ay moyens kon yàlla yaa ma beewloo moo tax yaa ma beewloo dëgg la kon moom bakkanam moo ko moo jur